seddaay moom instant bi nag tukkar yi ñoo moomee vague moom tukkar yi ak gensomaan yi suñ mandee day neex sa suuki sabay man il faut ma dem wut benn siwon sax di ko laal o mais loolu dara jalu ko si àdduna tux baaxul xaw ñiy tux man suñ gisoon sax cigarette bu ñuy ñaaw yi leen ci defal xoolal bëñ biñ si dessiné si cigarette bi xott cigarette bi bu ñu salte yu ñaaw yoo xam ne ah waa Aliou Mbaye waaw jaajëf waay léegi am nga oto nag sum te sama xalit bi moom de garmi la nag moom kay moom naa bàyyi loolu. salaamaaleykum mooy njàkk dana am gel. fu ma amee gel maa yow kii kan la. ndax maman kii mooy sama xarit bu mu la doon wax chaque jour. ah yow kii ngay xaritoo. man damay ñëw fii chaque jour ma toog fii nii. waaw ay moom kii sama xarit la mel. taxawal ni yow. ma njàng kii mooy sa yaay yow moo la tere jàng. de man su ma wàccee damay ñëw toog fii man Casamance amoon naa xarit ma ñëw fii ama xarit ma ñëw sa yaay moo la de. defal li nga naan ma nag kii mooy sa yaay. mel bi na xaral de xanaa njaago la. dawal ndànk man kii sama yaay yow kay kii moo la tere jàng. man damay jàngi su ma wàccee yow sa papa bu wootee dinaa ko yow kii moo la tere jàng. déedéet maman man su ma wàccee chaque jour damay dem chaque jour mon ami kii mooy sa ami yow. mel déglu ma man damay jóge école su ma wàccee Casamance amoon naa xarit mais fii ama xarit damay ñëw toog ma composé ak moom ñu waxtaan. très bien maa ngi mu ñu xaaral ma indi ko séet sax mu toog mel xaaral ñu wax la. ñun ay ami lañ ay xarit. ay xarit ngeen xaaral ma ñëw rek jaajëf. yow kii mooy sa xarit. yow kii mooy sa xarit yow sa papa bu wootee dinaa ko wax yow kay kii moo la teree jàng. mais mu naan la maa njaago yow kay kon da ngaa ngénte waa sa bopp. mel kii bu yàqatulam bi wax ko Piel. toogal Pierre yow. man da maa gën a xam ne Pierre la tudd wala tudd Pierre man mi nekk yaayam. man kii tulam bu ko saboté tur yi dafa neex Piel. man Pierre waaw Piel ak Piel nan la sax ñaay bul mel kii yaa ngi koy enal ba. yow moom laay waxal yow. kii boo xamoon papaam du ñëw sax di fréquenté fi nga di ko fa bàyyi mu toog. loolu foofu papaam daa naqari dara. man mën naa masla ak moom. papaam yemu si naqari dara ndax robel la. Lobel. waaw. yow maa njaaga yow sa papa Lobel la. Lobel nga ma wax ne yow maa njaaga. papaam robel la laa la wax kii robel la man mii di ndayam robel la. wax nga ma ko ñetti yoon na xaale te ñetti Lobel ngeen. kii ñeenteel laa la wax du yem ci ñetti dong de. ñeenteel. waaw xanaa yéen bu ñeenteel da ngeen maa bëgg a lobi nag. Lobel ñu robel sax nga am lu dangaa war a noppi laa la wax. dangaa war a noppi yow gis nga kii boo xamoon papaam sa doo dugg ci moom. yow xam naa papaam léegi Lobel la ne nga. da koo xam noonu rek papaam robel la moom mi robel la man mii robel la te yow boo bu ñu ñëwee bu ñu yem ci robel la rek dañ lay rob boole ci du day fréquenté chaque jour fii te moom mi ngi war a def examen. mooy njaago bis ni day ba nga na àdduna ak alax na moo gën ci yow de suñu diggante na yem nañ baante comme gerab fan ni ñuy def yow bu dee Lobel ku ngeen lobi ngeen wut leen koy wëri ji lan man ngeen di waroon na la ko teel a wax ndax lu tax ma indi ko fii du jeex de te papa ñëwee dinaa ko indi ba ci yow dinaa ne ko fii yow yaa ko teree jàng jaaral ni yow nga yóbbu ci garab nga mel ne li nekk Casamance sama xel ñangu sama jàng jaaral nii yow bu ma waxaat xalit banaa la bàyyi ma. kii bu yeboo nga bàyyi ko laa la wax kii bu yeboo nga bàyyi ko. bàyyi naa ko bu yeboo nga bàyyi ko laa. sa yaay ju mool ji ndekete Lobel la kii moolaayam bi Lobel la wis sama nag yi ñu kuñ lobi lañ bëgg Lobel lob rek moom loolu rek la xam muy wax mooy man xalitu Lobel nag ñoom comme que ay Lobel lañ nag te kuñ lobi la ñuy wël man duñ ma lobi léegi damay dem wuti ji poos nag jël sama gàll def ko di ko xeexu maa njàng di ko xala ma dugal samay féet sax balañ maa lobi fii nii ku leen gis xam ne ay laykatu nit lañ mooy wax yaa ngi jaay man moom fii nii ba ñu fekk ay leen ay photo gele naan dañuy lafet waaye yow lay la aduna la bëgg la mën a wax li lay jëriñ aduna la jeyul la wax li lay jàllale aduna raayal li ci biir aduna la bëgg la mën a wax li lay